ñu ne kon lu ñu mën a def ba tax bañ a laal ci budget municipal bi rek nañu dem góorgóorlu def loolu tax ñu def li ñu def bu ñu àndee camion andi leen la leneen dañu xam ni tey boo naroon jënd camion ba leeral ni camion yi coûtewul 1 franc au contribuable Ziguinchor jëlewuñ ko ci budget Ziguinchor ñun ñoo dem def suñuy pexe ba am lii andi ko ça il faut que ce soit très clair quand on veut comparer il faut comparer des choses yu bokk dañu jëndee xaalisu réew mi fii suñu jëndee xaalisu réew mi nga xam ne c'est l'argent du contribuable bokkul ak loo xam ne man citoyen Ousmane Sonko maa ko la jënd di ko maye ñaar yooyu bokkul